الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وأزكى الصلاة الله والتسليم على الحبيب الذي بشر بالتسنيم وآله وصحبه الغراء والتابعين ثم الأولياء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baalu xaq ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi imaam yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci sunu kanam te ka nekk ca bopp ba di imaam alxaaji Malick Niang ak mboolem imaam yi topp ci ginnaawam yépp ñaanal leen yàlla defal leen ijaaba ak tawfiix ak xabul bu lépp lu ñu jaamu yàlla ànd ko ak jaami yàlla na ko yàlla nangu te ful ko ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yàlla dàqal leen seytaane ak bakken ba yàlla buñ ci gis seen bopp ñu nit yàlla buñ ci gis sunu bopp ñaanal mag ñi nuyu leen ziyaar leen jiital ci Baay Alxaaji Mbay Moroon ak mboolem mag ñi ëmb jumaa ji ñépp ñi nga xam ni dañu tawat te nekk ci kër ya yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala may leen tawfiix yàlla may leen taysiir ba ñu mën a dellu siwaat ci mbooloo mi ci jàmm yàlla na ko yàlla def bi jaahi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku tawat yàlla na la yàlla yëkkati ñi feebar yépp yàlla na yàlla saafara leen ñi koy sooxaale ak ñi ci kër yi ak ñi ci hôpitaux yépp ci barkeentu sallallahu alayhi wa sallam ñaanal mbokk yi nga xam ne dañu génn àddina yal na yàlla sunu borom yeesal yërmande ak njëggal ci ñoom ci daraja yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fu jullit tëdd rek yal na la yàlla jéggal yal na la yàlla yërëm su ko defee tabaarakallahu ñu dellu si rek fàttalante comme ni ñu ko faral di waxe te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mooy balli'u anni walaw bi aaya fa tabaarakallahu ñu doon fàttali lu jëm ci ñaan ndax ñaan ci dëgg-dëgg jaamu yàlla ci la bokk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëgg-dëgg jaamu yàlla daal mooy ñaan adduaau ibadatun wax na it sallallahu alayhi wa sallam ni adduaau muqul ibada bu fekkoonte ni jaamu yàlla jëmm la dañuy wax ni ruux bi mooy ñaan bu fekkee jaamu yàlla ay cër la dañuy wax ni yuq bi mooy ñaan yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala yaxal ko ci alquran sant ay jaamam ni nañu koy ñaan ba dig leen it ca ñaan nga ni looleen ma ñaan insha allahu taala man yàlla dina xool la gën ca yéen àddina ak àllaaxira ma defal leen ko moo tax bés mu ne yenent bi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li yàlla wax na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jotalal sama jaami ni leen seen boroom soriwu leen benn yoon yàlla moo leen gën a jege seen buumu xol foo leen ko woowee rek insha allahu taala yàlla sotti na ngir wuy si leen ci seen woote la ngeen bëgg ci moom mi amee lépp mu defal leen ko
moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamal ko ni ko ñaan lu symbolique la, lu ñu organiser la itam, ndax yenent bi jàngal na saxaaba yi ba tàyyi ni leen ku ci am aajo ci yàlla nii ngay def ak nangam ba yàlla fajal la sa aajo boobu, ci ay duaaw yu mu leen baaxe, ay kayfiyaat mooy ay tëgginu ñaan yoo xam ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul dañ ci jamono bu mu leen di mën a fekk muy leen soo leen defee nangam ak nangam loolee ngeen di sàkku ci seen borom yàlla dina leen ko defal. moo tax wa yasaaluunaka an il ahillati qul hiya mawaaqiitun linnaasi ak wa yasaaluunaka maaza yunfiquuna ulil afwa. ñaan am na ay waxtu yu gën, ñaan am na ay bërëb yu gën, waaye ñaan am na ay teggin yoo xam ni kay ñaan daf koy làmboo te bàyyi ko xel, ndax bokk na ci waxtu ñaan yi gën, donte yàlla waxtu woo ko ñaane mu wuyu la, waaye dafa am waxtu yu gën. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni bu ñu demee ba xaaj guddi gi ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba jëm ca waxtu wa nga xam ni ca la ñuy def salaatu ayru min an-nawmi, diggante boobu sunu borom dafay cëppeelu ba sa asamaanu benneel muy woo ay jaamam naan leen ana kan moo ci bëgg a tuub man yàlla ma baal la, ana kan moo ci laaj man yàlla ma jox la, hal min mustaxfirin ana kan mooy jéggalu man yàlla ma jéggal ko. kon yooyu ay waxtu ci waxtu ijaabaat ci la bokk. bokk na ci waxtu yooyu ginnaaw salaatu subhi bu ñu jullee suba ba jant bi di génn, loolu ci waxtu ijaabaat ci la bokk. ndax yàlla sax mi ngi fàttali ci alquran yaa ayyuha allazina amanu izkuru llaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. ak waxtu wi nga xam ni tabaarakallahu bu ñu jullee tàkkusaan jëm ba timis gi di xar, yooyu tamit min awqaatil ijaaba, ci waxtu nangu ñaan la bokk. ak waxtu wi nga xam ni lu mel ni que bésu tey bii di bésu aljuma, su imaam yéegee ci kaw minbaram di xutba ba def xutbatul uulaa bi ba toog, toogaay boobu gàttaay boobu dañu wax ni ci waxtu nangu ñaan la bokk, lu fa waay ñaan yàlla nangul la ko. wax nañu tamit bokk na ci waxtu nangu ñaan mooy soo jullee ba sëlmal. moo tax kayfiyaat yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na yu mu jox saxaaba yi, daf leen di jox ay rakkaat. soo leen jullee ñaar rakka, wala soo leen jullee fukki rakka ak ñaar, wala soo leen jullee juróom-ñetti rakka ba sëlmal, ngeen ñaan foofu seen borom subhanahu wa taala. boo fa woowee yàlla wuyu la, li nga bëgg mu defal la ko.
ak yeneen waxtu boo demee ci nitu yàlla yi ñoom xam gi ñu xam yàlla dañuy wax ni fasaluhu kulla ayaanin Maam Alxaaji Mansuur radiyallahu anhu am na tawasul bi muy def mu ni yàlla daal waxtu woo ko woo moom sunu borom dina la wuyu fa tabaarakallahu te li ëmb ñaan gi yépp bu sottee la nga bëgg yàlla dina la ko defal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man fataa baabu du'a faqad fataat lahu abwaabul xayraati jamono boo xam ne yaa ngi ci buntu ñaan nee na sunu borom ubbil na la buntu yiw yépp mu delluwaat ni képp koo xam ni fëgg nga buntu ñaan maanaam bi maanaa yaa ngi toog jël sa temps di ñaan sa borom mu ni faqad fataxat lahu abwaabu rahmati yàlla ubbil na la buntu yërmandeem yépp abi hurayrata radiyallahu anhu dellu jàngalaat ñu fàttali ñu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laysa shay akramu ala allahi min adduaai nee na amul dara lu gën a màgg ci yàlla ci ñaan moo tax nitu yàlla yi dañuy wax ni léeg-léeg jaam bi ñaan yàlla defe ni li muy ñaan yàlla nangu ko fekk yàlla nangu na ko bu yàgg waaye moment bi nit ki toogee di toroxlu ci boromam subhanahu wa taala yàlla dafa yëg ni kii jaamam la amul aajo ci kenn ci man rek la am aajo mu ni toroxlu boobu ak toogaay boobu ak jot boobu ngay jox yàlla ak temps boobu dafay neex yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba yàlla xam ci yow loo xamul ci sa bopp ndax am na ñoo xam ni bu doon ñaan léegi ay milliards bu leen yàlla mayee milliards léegi doot ñu sax julli doot ñu sax am temps wu jaamu yàlla moo tax yàlla xakim la nu mu doxale ci jaam bi rek loolu moo gën ci moom ndax doomu aadama li mu umpale dafa bari te yàlla wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi kon nag yàlla nañu yàlla nangul sunu mbooleem sunuy ñaan yenent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni adduaawu silaaul mumin wa imaadu diin wa nuuru samawati wal ard nee na kaaraange ab jullit nee na mooy ñaan nee na wéeruwaayu ab jullit ci diineem mooy ñaan ne liy leeral diggante asamaan ak suuf mooy ñaan moo tax li tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni addu'a wa ibadatun mooy soo xoolee jaamu yàlla yépp am na ñaan bi ngay julli booy taaya yaa ngi ñaan assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh bu fekkee taaya bu mujj bi la ca lañ la permettre nag nga ñaan sa aajo yépp bala ngay sëlmal bu dee boo sujjóotee boo waxee subhaana rabbiyal a'la wala yeneen xeetu ñaan yi ci aju yépp subhaanaka rabbi zallamtu nafsi wa alimtu su'an faghfir li bari na ay xeetu ñaan foofu bu la neexee loo bëgg nga ñaan fa bu la neexee dépense bu la neexee ngoro goo doon doxi bu la neexee loo bëgg ci àddina wér-gu-yaram gudd fan ci sujjuut sopp nañu loo bëgg nga ñaan fa ndax bi barakati wasjud waqtarib loo fa ñaan yàlla nangul la ko moo tax bés
damay waxtaan ak sama sëriñ Habib si bu maam Abdou Aziz si radiyallahu anhu mu ni moom suy julli safa ak witar buy julli witar ñaare witar ba dina ko sujjóot pendant 30 minutes ci sujjóot bu mujj bi wala mu sujjóot ko lu tolloog 1 heure de temps mu ni lim ci jublu mooy képp ku mu masee amal àq ci jaamu yàlla yi mu jéggalul ko boroomam képp koo xam ni ci bés boobu tabaarakallaahu am na ci yow sax xalaat bu ñaaw nee na mu jéggalu ko boroomam kon fi maali sajjada foofu tamit ci bërëb yu ñuy nangoo ñaan la moo tax bu dee da ngay julli yow kese lu sujjóot ba gën a yàgg rek gën a gënal sunu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñetti ñaan a ngi ni yàlla du ko delloo ñu ni ko ban ak ban mu ni daawatul musaafiri ku tukki jóge ci bërëb dem ci bërëb loo fa ñaan yàlla nangul la ko moo tax nitu yàlla yi bari woon lu ñu daan tukki di def ay déplacement ndax bërëb boo mësul mooy yàlla loo fa ñaan yàlla nangu ko te Sénégal boo tuddee baatu mooy yàlla fa ñuy yóbbu seen xel dëgg-dëgg sax mooy góor ak jigéen bu jaxasoo ci lu leewul waaye loolu moo gën a tuuti ci mooy yàlla xalaatal jullit xalaat bu ñaaw mooy yàlla bi gën a bon walla nga ñaaw njort ci jullit ba juger ko te lu ëpp ci ñun loolu sunu yëf la juger nit atteel ko sa bopp léeg-léeg sax nga tàbbal ko safara dafa fekk da nga ko yéene rek waaye loolu mooy yàlla bi gën a ñaaw ci àddina ci doomu aadama moo tax boo demee ci ñaanu nitu yàlla yépp dañuy ñaan yàlla ni ko yàlla musal ñu ci xalaat bu ñaaw yàlla nañu ci yàlla musal nag ndax xel lu ko tënk yombul xel yàlla ju mat sëkk moo ko mën a tënk mu ni ñaareelu ñaan bi nga xam ni yàlla du ko delloo mooy daawatul mazlumi ñaanu ku ñu tooñ yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni ittaqu daawatal mazlum daw leen ñaanu ku ñu tooñ moo tax tooñ baaxul tooñkat kenn mënu ko protéger yal na ñu yàlla musal ci tooñ te yenent bi waxoon na ni sallallahu alayhi wa sallam bokk na liy jur lëndëmaa yu bàmmeel mooy tooñ ragal leen tooñ moytu leen tooñ ndax fa inna zuluma zulumaatun yawma alqiyaamati mu ni ñetteelu ñaan ba mooy daawatul walidi li waladihi mooy waajur buy ñaanal doomam ñaan googu yàlla du ko delloo moo tax waajur yi ëpp na fu ñu toll di rëbb seeni njaboot surtout nag jigéen ñi ñoo ci ëpp waajur yu jigéen yi bari na ku tardeel sa njaboot fekk yaa ko tardeel parce que yaa ko ñaan yàlla lu sa xol jóg booy ñaanal sa njaboot ñaanal ko lu baax ndax lépp loo ko ñaanal rek yàlla fekk si la ci ndax yàlla du wax weddi boppam ndax waajur fi muy egg ci doom keneen yeggu fa
wa qadee rabbuka ala taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. moo tax doom ju bëgg a avancer it doom ju bëgg a tekki comme ni ñu koy waxee donte tekki rek du am alal tekki mooy nga nekk doom ju baax doom buy jaamu yàlla doom boo xam ne ñépp la bëgg a jur donte nag bu dee Sénégal fii sunu aada ñun